mën nañ ne waaw yàllaa ngi maye ba tey waaye waxal na yàlla may na lu ëpp Cheikh Tidiane yàllaa ngi maye ba tey ndax yàlla may waat na Muhammadu Rasulullah yàllaa ngi maye ba tey ndax ba yàlla maye na bàyyi ba tey ndax ni yonentu tell Cheikh Tidiane toll ko ñu paqueté ko muy benn jëmm ndax yàlla dina répété waat loolu dootut am mooy bàyyi fi mu ne amul faydu amul soo xamee diine xamee tariqa rek faydatu Tidiane yi amul soo xamee Muhammadu Rasulullah di ko jox ay addee xamee Cheikh Tidiane di ko jox addee bu ci teg bàyyi parce que bàyyi amul bu ci teg bàyyi parce que bàyyi amul bàyyi nee na boo demee ci maqaama yi sax man doo ma fa fekk waaye boo paquetee lépp heure boo dajalee rek moom la heure boo dajalee rek moom la parce que mooy kanzul azabi waaw moo tax awaloom ihaatatu la axiroom zahiroom